defee ñu toogaat ci jamono maa ngi leen di yaakaar di leen ñaan yëpp xëy na ñiy seetaan Facebook danañ dégg bu kenn mer ndax man bu ma kenn meral bu kenn fayu ndax man te ñoom ñëpp itam baal naa leen parce que toppantewu ma ak ñoom ñëpp baal naa toppantewu ma ak ñoom ah liggéeyu lu ma leen man yàlla laay liggéeyal ci jaam yàlla yi yàlla laay liggéeyal ci jaam yàlla yi te nit buy wax ak jaam yàlla yi dëgg-dëgg am na ay moment yoo xam ne baat yi ñëw ci làmmiñam du xam fu mu bàyyi ko daf koy wax rek ah parce que noonu la ko yàlla bëggee mu amee su fekkee am na ay nopp ko dégg ne njuumte la ñoom ñoo toll foofa waaye ñi nga xam ne passé nañ foofa dina xam ñii li ñuy wax lan la ah bon ñu bu leen mere kenn ndax man merewuma kenn te képp koo xam ne wax nga ma loo war a wax baal naa la ngir yàlla topp ma la fayowuma xastanteew tu mag yow toppanteewu mag yow auzu billah yàlla bu ma ko def waaye li mun a am nag mooy sénégalais bu nekk am na droit bëgg sénégalais bu nekk am na droit buñ defoon nii lay gën a baax sénégalais bu nekk am na droit wax xalaatam ci lim gis lan la kese loolu rek la waaye du dangaa contre kii wala dangaa ànd kii yooyu amu ci ay patrie ay bon patrie sax bëggatuma ko wax ah waaye ay sénégalais lañ comme tout le monde ah dañoo bëgg Sénégal comme tout le monde dañoo bëgg mu yëkkatiku dañoo bëgg mu dooleeku économiquement dañoo bëgg mu dooleeku ci xam-xam dañoo bëgg mu dooleeku ci alal dañoo bëgg mu dooleeku ci peuple boo xam ne peuple bu civilisé la bu kawe la bu mën a joxe ay leçons comme ni nga xam ne am nañ ay maam yoo xam ne joxe nañ leçon ci àddina bi yëpp wallahi tey benn palestinien moo ma doon téléphoné ñu ngi ci bay Xalifa xam na ko waaye mooy su unu diin mu ne ma duñ fàtte seen barke ak seen i ñaan bu leen ñu fàtte mukk ci seen i barke ak seen i ñaan parce que xam nañ Cheikh Ibrahima di mu def pour àdduna pour le monde musulman voilà c'est liggéeyu Cheikh Ibrahima dem ba àgg Palestine ah bañ yaakaar de leen ñu ñaanal liggéeyu Cheikh Ibrahima ak mbooloo mi nga xam ne àndatoon nañ dem ba àgg Palestine bañ jëmmat fa benn tàndarma ne tàndarma bi ñu ngi koy tuddee xalifatu Cheikh Ibrahima Mahi vous voyez loolu yëpp ay secret yàlla la ay mbóoti yàlla la ku yàlla àggali foofa may la loolu ci barkeem ci teraangaam amoo droit xuloo amoo droit delloo wax amoo droit mer li nga am droit mooy jéggale rek jéggale naa su ma yoon nekku ci bale naa waaye nag li ngeen bëgg itam bu leen ma ko aaye man bëgg naa suma réew yéen tamit bëgg ngeen seen réew bu leen ma ko aaye ku nekk am nga droit wax ni nga gisee ne noonu koy baaxalee rek jeex na c'est tout paasewul foofu ah boo ko génnee boo ko dugalee feneen fudul foofu nag kooku yow la waaye nekkatul Sénégal nekkatul ñun yal nañu yàlla dimbale bu baax a baax yal nañu yàlla sàmmal suñu Sénégal yal nañu yàlla yëkkatil suñu Sénégal yal na yàlla barkeel Sénégal doomi Sénégal góori Sénégal jigéeni Sénégal magi Sénégal ndawi Sénégal suufi Sénégal yal na ko yàlla barkeel yal na ko yàlla yëkkati yal na ko yàlla dolli asalaamaaleykum